ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokki daayira Nourou Darayni ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen siyaar di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi jëwrin Alaaji Moor di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom mu jàttul ñu ko mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ci daara ji ñëpp bu dee mbokk soxna yi ñu ngi koy teg ci loxol soxna Bintu Gueye di leen siyaare yéen ñëpp ci bis bi nga xam ne génn nañ ko barki démb di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala nungul ñu sunuy jaamu yàlla te lépp loo xam ne rax nañ ko ci bokku ci loolu mu jéggal ñu ko su ko defee ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci téere bi nga xam ne moom la ñuy jàngaleen teeg yéen muy min hikma Seyxul Xadiim tey nag ñu fas yéene ñëw ci baat bi ñuy wax mooy leeral laa ilaha illallah asarhu laa ilaha illallah muhammad rasulullah sëriñ bi wax ni man abada xayrallah nee na képp koo xam ne nii yaa ngi jaamu ku dul borom bi subhanahu wa taala bis dana jot fa sa yaxlamu annahu laa ilaha illallah bis dana jot nga xam ni yàlla rek mooy benn buur nee na man abada xayrallah tabaraka wa taala képp koo xam ni yaa ngi jaamu baneen buur bu bokkut ak borom bi subhanahu wa taala bis dana jot nga xam ni yàlla rek mooy buur alxuraan day wax yonente yàlla Muhammad ne ko fahlam annahu laa ilaha illallah xamal ni yàlla kat moom rek moo nekk buur bi nga xam ni kenn la laa ilaha amul benn buur illallahu ndara yàlla keneen koo gis rek am na buur kon laa ilaha illallah buñ koy doon saraa mooy amul benn buur ba yayoo dëgg jaamu nga xam ne boo ko jaamoo da nga mën a amu yiw ñàkk gaa jaamu dana la jural ëllëg toroxtaange kooku amul benn buur burut boobu ilallah ndara yàlla rek mooy ki nga xam ne boo ko jaamoo jaruñu fii ci àddina jaruñu ëllëg alaxira mooy ki nga xam ne boo ko moywee torox ci àddina torox ci alaxira kon laa ilaha illallah mooy loolu amul benn buur bu yeyoo jaamu dëgg jaamu ku dul yàlla mu ni wa kullu man xabadallah képp koo xam ne nii jaamu na borom bi subhanahu wa taala tabaraka wa taala bi xayri sunnati rasulillah maanaam nag ba nga koy jaamu tegoo ko ci sunnas yonente bi alayhi salaatu wasalaam góorgóorlu nga ci jaamu yàlla waaye nag ci biddaa rek nga koy teg moo benn texte buy waral ne lii sunna la nga koy teg ci biddaa mooy man abada laaha tabaraka wa taala bi xayri sunnati rasulillah ci lu dul sunnas yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni bis dana jot fa sa yaxlamu anna sayidina muhammadan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bis dana jot nga xam ni yàlla maanaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndawul borom bi la subhanahu wa taala ndax lépp loo mën a jaamu te gëmoo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sa jaamu googu duñ ko nangu kon faw nga seede ne yàlla amul benn buur bu dul moom waaye faw nga seede ne Muhammad ndawam la lépp loo xam ne nii yaa ngi koy jaamoo yàlla nga teg ko ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ñëw ci mahna kawnullahi al malik wa rabba maanaam mahnaam yàlla sunu borom subhanahu wa taala nekk gi nga xam ne nekk na ko al maliku ak nekk gi nga xam ne nekk na ko al rabbu ndax ñaar yooyu dañoo bokkut al maliku ak al rabbu bokkuñu seen mahna mu ne allahu tabaraka wa taala al maliku wa rabbu mu ni borom bi subhanahu wa taala malik la waaye rabbu la ngay gis ci alquran mu ni tabaraka lazi bi yadihi al mulku maanaam nguur gi gépp mi ngi ci loxol sunu borom nga gisaat fenn muy wax ni wa huwa rabbul arsil asim moom mooy borom aras bu màgg bi mu ni almaliku buñ ko dee firi mooy man mooy ki nga xam ne loxoo ñeel na ko maa loo xam ni
yastaxni dana doylu bihi ci moom ani naasi walis nit ñi nee na malik mooy ki nga xamee ni moom doylu na ci boppam te aajo woo wut ci kaneen ba noppi nag ñépp aajo woo jëm ci moom mu ni walakin waaye nag yaxtaaju dana aajo woo ilayhi jëm ci moom malik boobu jamihu naasi mbooleem nit ñépp li nga yor soxlawu ko te yow li mu yor danga koo soxlawoo kooku mooy al malik buñ ne tabaarakallasi bi yadihi l mulk baatu mulk mooy ki nga xamee ni moom soxla lut kenn dara ba noppi nag ñépp aajowoo ko nga xam ni la nga am moom moo la ko jox kon loolu mooy al malik wa amma rabbu buñ ne rabbu nag mooy faman mooy ka nga xamee ni iftaqara aajowoo na ilayhi jëm ci moom mooy aajowoo nañ jëm ci moom kullu ma siwaahu képp ku dul moom rek maanaam aajowoo nga jëm ci moom ñépp aajowoo jëm ci moom wala yaati te du dikke ahadun kenn say un dara illa minhu dara dafa bàyyi koo ci moom maanaam loo am rek ci moom la bàyyi ko kon rabbu mooy ki nga xamee ni ñun ñépp dañoo jóg aajowoo jëm ci moom te amul lenn loo mën a am yow loo mën a am lu dul wala yow ak kaneen lu dul dafa bàyyi ko ci moom rabbu nee na nag buñ jëlee baatu fallah allah baatu yàlla boobu nee na huwa aljaamihu bayna al mulki wa rububiya nee na baatu allah nag moom dafa boole baatu mulku ak rububiya moom allah mooy baatu allah mooy dafa boole mulku dafa boole rububiya li annahu yaftaxiru ilayhi xayruhu ngir moom ñépp dañoo aajowoo li annahu ngir naka moom yaftaxiru dana aajowoo ilayhi jëm ci moom xayruhu keneen ku dul moom rek aajowoo nga jëm ci moom wala yaftaxiru huwa illa ahad te moom aajowoo wut jëm ci kenn aw illa sayin wala aajowoo wut ci benn mbir bu mën a doon kon lii nekk tawhid boo xam ne nii ñépp war nañ koo xam muy al malik wa rabbu ak al baatu allah muy ñett yoo xam ne nii boo ko dee xool muy malik bi ak rabbu bi wute nañ lool waaye ba buñ ne baatu allah nag moo làmboo yooyu yépp kon xam naa ne lii lañ kon ci tënk rek lii lañu indee woon boo ëllëgee ñu ñëw ci njariñul foglu sa boroom subhanahu wa taala ngir xataayu waxtu wi di jégalu bu baax nag ci heure bi nga xamee ne commencé nañ ko ngir nekkoon ci sunu waajtaayu bis boobu rek di ko fàttali nag waa daara jëpp di leen ko yëgal wax ne leen suba lañ ci bëgg a dugg incha allah ngeen ñaanal ñu ci bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.